actualité ñu xam ni docteur ya xam ci ñom la fi yalla tek ñu yo walu pac ñu xam ni ci ñun lañu bok ku ci amul mak am nga ci ak wala nday ba ci bay ñu respecté nit ñi ndax malade bu febaye wa nga jël geudam ba fajj dama sétlu légui alal rek légui hôpital dañ fay business lool ñepp xam nañ ko da ngay yobbu sa malade mu nekk ci digënté dund ak dié ñu lay kala kala di lay saw new sax dañ koy jaay nak da ngay sa new dañ nan bala muy genn da ngay fay xaalif ñu ndayam dañ fo ñu respecté nit ñi la vérité yow nit dié amul lenn lokay dalal nan ah da ngay genné xaas wala man damay saga sa nday waaw nak nit mëno and ak sa nakha ñu nan da ngay fay xaalif la vérité yeen docteur yi tegu ñu leen fa pour xaalif yeen ak jangale kat yi dañ leen fa tek pour xam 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 bobu pour pour qui la pour fayo nit ñi quoi xaliss deug la mais xaliss mo mujj bakkan mo gën xaliss ndax bakkan bu wé mëna liggéey xaar ba fay la ñen and ak dal ci leen ñu def ay intellectuel ngeen ay ñun nit ñi naw ngeen il faut ngeen am xel mu sel ndax xel mu sel moy nit soko ñaké kën du la nit taf taf ñu wut ay xalaat ci ay minute il faut ngeen xamni ñun ak yeen ben lañ policier ba ci sandam ba ci docteur ngeen respecté nit ñi ngi yalla ngeen xamni nit ñi ci yeen lañu bok ngeen xamni bu doon seen nday wala seen bay du ñu ko def ngeen bayyi fam be ci luga ba mu dé bak sayidina mohammed docteur ba yépp lañu wa japp tej leen ci kasso ndax meuto wu leen nek sage femme meuto no nek docteur ndax docteur day fajj di haar ki nga xamni dafa nek ciu jango wala autiste nga fajj ngeen ñepp ko metti lu xaw dem billahi wal kitabi kon yalla ñu yalla sam kep ku febar nak yalla na la yalla fajj mais suñu docteur yi dañ lay opérer sax bayila nak amuñu xamuñu xam xam xaar dañuy business dal leg xamna gouvernement bi mo lañ ci dolal xawma mais dañuy business rek te lolu dafa jeex han il faut arrête ñun partager mbi ni nak ndax ñun kenn duñu yaaka yam kenn duñu yaaka yam kon lu ci jub ñu jéggalu ko lu ci deug ñu jéggalu ko lu ci jub ñu and ak ñepp yalla mi boom jamm nak ku mu jamal nga mucc ci jamal yalla nañ yalla jamal mais dal docteur wax nañ xolal seen bop